yàlla yaatalut ci nettali ñun ñu ko fekke wutoon lam fa wax ak moom waaye wax na ba ne fa awha ila abdihi ma awha te julli bokk ca muy guddi goo xam ne ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di laata am at jamono yu tiis la moom yu tiis ndax ñi ko gënoon a aar gënoon koo jàppale yiir ko ba kenn ñemewu koo ñaaj daanaka dañoo demandoo dañoo faatoondoo muy bàyyitu xam ba Abu Talib ak soxnaam sax Xadija radiyallahu anha ñaari xew-xew yooyu nag kum daje woon ci yow it di yow koo xam ne góor la di baay di woy jur di lépp nekk fa mu war a nekk taxawee na mu war a taxawee ba ku la jub séen ko wàññi ko kenn ñi mu walla jaar sàkk suñu boroom jël ko muy dalal xel ka ca des nga xam ne wax na ci ay riwaayaat yu bari ne ba ko kenn nanguwutoon a jege moo ko gënoon a jege ba ko kenn nanguwut a fat moo ko fatoon ba ko ñépp bàyyee kenn nangu koo defal dara moo daan jël alalam di ko jox kooko it ku ko ñàkk ca yooyu jamono la cay niru ak nit dana metti lool dana tiis lool waa dëkk ba nag Makka taxaw temm ci ne ko lii nga fi waxe du fi amee xam ngeen lu ko booleeg waa Makka inni rasulullahi ilaykum jamian ba mu ko wax gut dañ ko bëggoon kenn ku ci nekk bëgg ko yërëm ko ñeewant ko ndax koo xam ne tegut bët way juróom wu góor bi muy laata xàmmee bay xam ne kii mooy way juróom wu jigéen toll fi muy bëgg yàlla jël ko mu dem ba ña ko doon taxaw ci góor ak jigéen ñëpp yàlla jël leen diggante bu tiisam noonu ba mu wax ko inni rasulullahi ilaykum jamian yàlla ko wax qul ya ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamian wa anzir asiratika al aqrabin jëkkeel si ñi la gën a jege bay ci sa wewu tànk daanañ ko wooye muhammadunil amin lu way di dénk mën nga koy dénk moo xam alal la wala ay wax wala loo xam ne yaag moom yaa yéen daal bu dee alal la boo ko dénkee bu dee suñ jamono soo ko joxee ab junni muy weccat du soxla weccat wecc ko waaye da koy denc ba nga ne ko anam mun la mu ngi nii mu nekk fa mu nekkoon mel na meloon toll na mu toll woon jikko yooyu yu bari la waaye noonu la doon jëflanteeg waa dëkk ba bañ tudde ko al amin fu mu jëm mi di ko yàkkaliku lu mu wax waay mu gëm ko boo ko ne loo xam ci nangam loolu la wax ngay jàpp waaye ba mu xëyee ne yaa ayyuha nnaasu inni rasulullahi ilaykum jamia ñu ne ko allahu man huwa allah mu ne allazi lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit kero la ay tàmbalee doon buri sarax kum nuyu doo ko fay te kenn du ko romb mu nuyu ko kuy séddale boo agsee ci moom doonte séddale lim nangu mooy ku ca bokk am wàllam waaye bu jubee muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàññiku wane ne yootu lu muy séddale jeexal na waaye nag wax nañu ne ci waxi nit ku ñuul garab gi doon garabu pénc ngorkaan du ko gis ba di ko gor
yàlla waajal na ko bu yàgg lu mu waxagul kenn ci diggante boobu bokk yi bu ma ko tënkee aw naqar aw mettitu xol ca la doon niru ak nit ci moom feeñ ci jëmmam ji lool nattu yi di gën a dolliku ku ëpp la sa moroom nga ne kii la ku ko mar dem si nit li mu kenn ku ko deq gën a ku ko gën a mën a natt rek nit ñi gën laa fonk ku ko gën a ber nit ñi gën laa fonk ci la ne nag suuf sépp yàllaa ko moom suñu borom mi ngi layoo ko nit ëllëg ne leen lu leen teewoon a jaamu yàlla ñu ne ko fañ nekkoon dañu fa xatoon mënuñ ko fi woon a def mooy leen loolu du aw lay alam takun ardullahi wasi'atan fa tuhaajiru fiha foofa doo nga fa newoon ci suuf ca la jógee Makka nag ñëw Taif sëriwuñ lool bokk yi jege nekk fa su doon suñu jamono dañu naan sax ay nijaay xëy na wala ay bàjjan ak yëf am yaakaar ne foofu moom bu fa demee léppay baax suñ nangu wuti danañ ko may jàmm ndax deret ji ak men niñ bokk mu yéese fa foofu gën a metti fuuf ci misaal bu ne xanaa kii diw mu ne ah kay waaw waaye daal di muur romb ko jàll kër gu mu bëgg a dugg mu tëj bunt mujj sax jaar nañu moom foo xam ne ëpp naa nett li ci ko toll ni moom ci diggante boobu nag ci la yàlla yabale ndaw daana yable ci moom naa ko yàlla nee na waaye kero la ne ko demal yët ma ko demal indil ma ko dañ ci joxe misaal léegi koo xam ne kilifaam da koy day yónnee ci moom ndaw yu mat ndaw duñ yokk duñ wàññ ba benn bis mu ne ko ñëwal wuyu kilifa gi bis boobee du ko fàtt ci dundam rawati nag mu àgg kilifa gën a may leen ma gis ak diw wax ak moom la mu wax ak moom bokk yi ci diggante boobu la yàlla yónni kami yónni moo ko wax ci alquran subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawlahu li nuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir cig tënk dem naag moom ba àgg foofu kam yónni woon da koo bàyyi mu jàll moom la suñu borom di wax ne ba mu ñëwee di ko nettali ne dem na biig al Quds masjidul Aqsa gaa yi xoolante ne ko kañ la mu ne ci guddi gi laa fa dem mu ñëwaat waaw yaa ngi wax ñu xam dëkk ba ñoo xam ne xam nañ mbedd mu ndaw mu jàll ak mbedd moo xam ne kër yi da koo fat ak mbedd mu mag ak mbedd yi gën dëkk bi yépp xam nañ foo duggee dëkk ba mbedd man mu ne mbedd sàngam gaa yi xoolante ne ah mooy noonu la de ku jógee fii di foofu mën nga jëkk jaaree ko buntu moom ak fan mu wax mbooleem yañ fa xam fenn fu ci nekk mu wax na mel waaw nii mu ko xamee day moom nit dem na ci dëkk ba tey te wur mënu koo peege nii mu ko peege moom mën ngaa fàtte dara mu ne leen bi may wàññiku sax day romb naa jëgg joo xam ne yaakaar naa ni fii ak ab diir daañu agsi ci dëkk bi ku ñuy wax Abu Bakr dañ ko woy mu ne ba jàmm la ñu ne ko loo jàpp bàyyi ko te dikk mu ñëw ñu ne ko sa waaji waxati na man waxati na de lu mu wax ñu tàmbalee nett li mooy leen bu fekkee moo ko wax de wax na dëgg ca sax moom la suñu bi wax ne Abu Bakr Siddiq du diddu wal wafa rafiqu nabil Mustafa al ghara am baw ba ñey nangu ñey bañ mu faf ne jàll na fu gën a kawe foofu ci la ëndaale julli
ba muy nett li yàllaa ko layal ñu naan xel mi bu ñu wax ci man di naan sama xel daa tàmbalee dem léegi yàlla ne wan naj mi làmmiñ boobu alxuraan di waxee saa bu daan wax day jël loo xam ne fi la ko maam yi na ko maam yi xamoon ba fi ne noonu la mel ñu di si giñ nan li fekk loolaa nga fa al najm al asr al fajr al layl al nahaar ak tiin ba léegi mi ngi am tiin ak zeytoon ñi ngi am ba léegi bidi bu ñuy wax Thuraya dëllooñ li fekk dëlluñ a ngi am maa ngi leen di seere ni li fekk dëlluñ a ngi am di fekk ak a sob maa dalla saaxibukum wa maa gawa kii di wax dara jotu ko lu wëkkatu dara mu ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa allamahu shadidul quwa du mirratin fastawa wa huwa bil ufuqi al a'la thumma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayn aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa dañ ne maa kadaba al fuaadu maa raa xanaa yéen ñi kenn du ñëw ne gis naa am xar ña ko fekk ne la nga gis dum xar te fekk wuñ ko xanaa loolu ak dëgër fit ak guja afa tumaruunahu alaa maa yaraa lam na gis naa ko moom ngeen bëgg a werante te yéen gisu leen ko ni nga ko gis wala qad raahu nazlatan uxra wan na ko yàlla wan na ko bokk nit guddi googu mooy rek Israa wal Mi'raaj bi mu ñëwee ci la am xelam ni gëriif dal mu xam ne su waa suuf bañee waa kaw moom dañ ko doon yàkkawle ku ne bëgg koo farwan ba mu demee ba dikk nag ci la ëndaale ponk bu mag bii nga xam ne mooy ponk bu lislaam bi gën a mag nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na liñ ma digal ma woo ci nit ñi mooy islaam ñëw ne mbooleem la mu doon jàppe ay yàlla bàyyi na ko yàlla rek mooy yàlla léegi waaye loola la koy dundal ñu xam ne li mu wax dëgg la ci moom mooy assalaat mooy saa bu waxtu julli jotee mu julli ko rasul amri al islaam wa amaduhu salaa julli moomu ba yonent bi tàmbalee woote di daj ay nattu digaluñ ko woon gën di jaamu yàlla daan def mbooloo daja rek mu dem fa bañ ko naan tàmbalee ci ñi la gën a jege ba yàgg ñu ne ko fasda' bimaa tu'mar demal ci pinc mu ne ko tànjang ñëpp déggandoo wa a'rid 'anil mushrikiin innaa kafaynaka al-mustahzi'iin alladhiina yaj'aluuna ma'a Allaahi ilaahan aaxara fa sawfa ya'lamuun julli moom la yàlla jëkk a sant julli ci ñu di ko taxawee koor aj Makka génne azaka yonent bi jàngale nu ñu koy defee ponk yépp daa yónnee ci moom waaye genn julli mel daal la ko woo ba mu ñëw te amul kenn ko dox diggam ak moom nett lii bari na ci lool yoo xam ne taarix andi na ko ñu ne juróom fukki rakkaa la woon bis bu set yàlla di ko woyefal ba mu doon juróom waaye juróom yooyee ku ca toftal naafila yam àndal mën ngaa am juróom fukki rakk muy cosaan la nga am yool bu toll yàlla ay waxam du dañ bu xasee bu wax du dañ mën na ko toxal feneen waaye du ko far julli moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj dénkaane ba mu demee ba nga xam ne làmmiñ waa ngi tàmbalee dagg te moo gënoon a leer aw làmmiñ ñëpp su daan wax kenn du ko jottali kenn du ne lu mu wax ñëpp koy déggandoo day mel ne dañoo bëgg ci sa pegg ba mu demee ba nga xam ne day ndànk ku jege loolu doo ko dégg assalaata la doon wax wa maa malakat aymanukum
dénk naa leen mel na dañ koo laaj looy dénkaane mu ne julli fu mu leen fekk kenn ku ne na fexe ba julli dund ci moom daal wa maa malakat aymaanukum kenn ku nekk ña nekk ci ay yoxoom na xam ne mbindee fi suñu borom lañ mu jox leen cër bi leen yàlla jox kon xadis boobu mu wax ne ci julli la yàlla dalale sama xel leeral na ko ju'ilat qurratu ayni fi salaa jamono ba nga xamante ne ay metit dal na ko ci fan yu tegaloo fan yu jege woote bi àggut fam war a àgg yaar wala ñaar ci ñu ko daa taxawu yàlla jël leen foofa njàngat mu réy nga fa ci ne yàlla rek moo fi nekk bokk yi nit du wéttal nit lu mu la jege-jege du wéttal yàlla moo gënoon a xam ñooñee lañ ko doon jariñ njariñul zahir waaye daa mas a laaj malakul mawti ci ay riwaayaat yoo xam ne daal moom jàngale na lu bari dane malakul mawti ana bis bu sa yaram dawee waxeen la doonte malaaka moom amul yaram buy daw aka taxaw laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun mu ne ko bis ba jigéen wasinee liir bu tooy xépp toll ci dooñ ko nga ne demal yit ma yaay ja tam na ci digg àll mu ne ko waaw lu tax mu ne ko damaa xam ne yaay ja moo yor ab dundam moo koy nampal buy jooy moo xam li muy jooy su bëggee nelaw moo koy xam buy nelaw ba yàgg mu soppi aw tëriin mu war koo satal moo koy defal ku mu dëkkalit danga naa kay jël sa doom ji bàyyi bi ko jur sax bu ko jooy sonal danaa ko diw ñëwal jël sa doom ji moom bokkatu ci kooku nag boo ne dama yët ma yaay ja moom boo demoon doom gi sax yaay ja moom man am na pexe foofu sama yaram daw na fa loolu mu ne ko ak ban mu ne ko bis ba nga ne dama jël buur sàngam wàcc ñu lalal ko laltu bu yaatu bu gudd nga xam ne ba muy àgg fa mu jëm ci lay jaar nit ci jaar ci suuf bu dee naaj wu tàng ñu tiimale ko loolu naaj wu du agsi ci moom bu dee dal ay ndox ñu tiimale ko loo xam ne ndox mi du ko laal ba noppi mbooloo wër ko ku ne di wiiri wiiri ba xam fu dara di jóge di ñëw ci moom muy dànkal dànkali wuti fañ koy teeral keroo daal sama yaram daw na ndax xamutoon ne du àgg mu ne ko nag ku yàlla aar moom rek a mën a aar gis nga xale boobee mu la jëlale woon yaayam mooy bor boobee moo fi toog ni liñ ba doon boo kon lay taay yi nga xam ne moom la yàlla lay taay yonent bi da doon bañ rek moo xam lu mu doon waaye ci dégg gu gàtt da doon bañ koo xam ne danaan buru woon ak man du am nangam wala du mel nangam fam leen soxlaa ku ko taxaw ca la leen jële waaye fam dal la am xelam dëgg mooy ba ma ko wooyee mu ñëw mu jox ko lam ko jox te julli ba ko kon boog képp koo xam ne day woote woo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom xel xalaatu julli jot mu di ko sàggane ndax yonent bi dénkoon na ko ne ko bokk na nga bokk ci ñuy dundal julli ñi koy taxawe ba faw ba fa ngay yem keneen tàmbale fa mu dëppoo nag ci Sénégal ay xew-xew yu bari mën nañ caa tudd rek gane àdduna ak Alaji Falilu Mbakke moom itam bu kenn da tudd yonent bi tudd ko de déedéet yonent bi du kenn yàllaa ko waajalal boppam kenn du moom rek waaye nag képp kuy woote woo bëgg fallu yi am ngaw sas ci julli
ndax guddi gi julli wàcce ci la gane àdduna te daf koo firndeel ndax am na koy wax ci moom ne bind na ab kaamil ngir alxuraan man fay yàgg bu ku ne bindee kaamil alxuraan mën na fa yàgg waaye tabaxal na leen jumaa kon jullilu na yàlla na yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane nekk pakkam muy guddi googu daal fàttaliku yi kese la fàttaliku ci ne yàlla rek mooy wéttali ab jaamam yàlla rek moo man xat-xat yu nit di dund baraw xat-xat yooyu rasulullah sallallahu alayhi wasallam dundoon duutu yomb ci jamono kum dal na xool bi yonent bi laata am laylatul isra wal mi'raj yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin